abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina wara soxal ñenn ñi. mbokk yi secret bi lu ko tax a jóg li ko tax a jóg mooy ki yàlla dogal muy nelaw guddi ba ci yàgg mu yeewu ci biir guddi gi te bët setagul mu bëgg yàlla nangu ñaanam. waaw ki yeewu ci biiri nelaw ci guddi gi te bët setagul mu bëgg yàlla nangu ñaanam am na baat yu ci am solo moo tax ñu ne liman taarra min al layli wa araada ijabata daawa kii nelaw ba ci diggu guddi gi mu yeewu te bët setagul mu bëgg yàlla nangu ñaanam. baat yu ci am solo baat yi mbokk yi imaam Buxaari moo ko génne ca saxiixam ba ñu jële ko ci Ubaada ibni Soomit mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man taarra min al-layli fa qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah thumma qaal allahumma ighfir li aw daa ustujiba lah fa in tawadda'a wa salla qubilat salaatuh. mbokk yi Ubaada ibnu Soomit daf ne dama jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku yàlla dogal muy nelaw guddi ba ci digg bi mu yeewu te bët setagul ku nelaw ci digg yeewu wala ku yeewu ci digg nelaw ngeen baal ma ku yeewu ci digg nelaw ci guddi gi mu wax baat yi te mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. bu noppee mu teg ca allahumma ighfir li muy yow yàlla nag ma jéggal wala mu ñaan lu ko soob yàlla day nangu ñaanam. bu fekkee dafa wax baat yi teg ci allahumma ighfir li yow yàlla nag ma jéggal na yëg ne ba mu ko waxee rek la tàggoo ki bàkkaaram la ko yàlla jéggal bàkkaaram yépp. bu fekkee itam da cee teg ganeen ñaan muy gudd fan ak jàmm ak wér ak xaalis ak juboog àjjanaak lum ci teg na yëg ne ñaan googa moom yàlla nangu na ko. bu fekkee yemul ci loolu yépp waaye bi mu yeewoo ci biir nelaw yi dafa jóg jël satalaam daal di jàpp julli na yëg ne julli googu xawma gan julli lañu nanguwul de waaye julli googu moom bokk ci julli gu yàlla nangu lay doon. kon ma baamtuwaat baat yi mooy laa ilaha illa allah
wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. su noppee bu ko neexee mu tekki allahumma ighfir lii muy yow yàlla yàlla nag ma jéggal, wala mu teg ci ñaan gu ko neex mu ñaan lu mu bëgg a ñaan rek. bu ne allahumma ighfir lii na yëg ne yàlla jéggal na ko moom. bu ci ñaanee njéggal na yëg ne njéggal googu yàlla nangu na koy, yàlla jéggal na koy bàkkaaram. bu ñaanee gudd fan ak wér ak jaam ak xéewal ak sutura ak alal ak texe àdduna ak àllaaxira ak yërmandeeg lu mu mën a ñaan tamit na yëg ne ñaan googu yàlla nangu na ko. ba tey itam nit ki su fekkee dafa yeewu ci biiri nelaw ci guddi gi mu jóg jàpp daal di naafila googu lu yàlla nangu lay doon. mbokk yi dama leen di tàggoon fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenté di aimé ndax fi la njëriñu diggan yaatoo jaa ngeen jëfoo salaam.